liggéeyal sëriñ bi dafa bari njariñ lool moom moo xam la ci nekk ci njariñ ndax am na foo xam ni daf ko lëm ni xafistu ma siina anit dafatiri yàlla may na ma loo xam ni ëppanti naag ñu koy bind ci ay téere daa cee teg ni waaye nag fala takun an xidmati bi fatiri waaye nag bu may liggéeyal bu ci sonn bul sonn rek muy war na la ne daal mbir a ngi ci biir daal fii nag ñaan gii nga xam dafa leer mu ñaan ko rek te ku ne xam ne sëriñ bi digganteem ak boroom àggoon na foo xam ne da daan wax ni rus na koo ñaan lu mu ko mayul ba noppi kon ñaan gii mu ci ñaan ñi koy liggéeyal kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa war nga ko bàyyi xel di ko fàttaliku ngir nga gën a sawaj li nga doon def dafa wax ne waqdi hawaa'ija alladina daamu fi xidmati wa hab lahum ma raamu mooy yal na nga faj aajo yi ñi sax ci dima liggéeyal te may leen lépp lu ñuy sàkku ñaanal na leen ci leen war suqhumul imaana wal islaam na ngeen may waaye sëriñ bi li ko gën a ñor nag jamono bu ne damay wax ne li ko gën a ñor mooy nit ki am njariñu àdduna ak alaaxira moo tax ñu bari ñuy ñaanlu dañuy wax nag ma ñaanal ay milliards ñaanal ma ay millions waaye sëñ bi lii mu ñaanal murid bi mooy li gën ci moom warzuqhumul imaana wal islaama wal fatha wal ihsaana wal istislaama mu ne ñu may liggéeyal yàlla na nga leen may liimaan may leen lislaam may leen ak fathu may leen lihsaan may leen ak wammatu ci li yàlla bëgg wa jaasihim anni bil xufraan mooy yàlla nag may leen fayal ak jéggal leen may leen ay karaama ay teraanga may leen ay ngërëm yóbbu leen ci ak njub jamono bu ne dañu bàyyi xel li mu nuy ñaanal moo gën ci noonu te lii la ñu ñaanal lii lay ñaan ku ko liggéeyal ndax lii ci lépp nekk nañ leen xëcc yóbbu leen ci ak njub ak yiw te musal leen ci bépp alkande ak bépp lor may leen ñoom ñëpp xol bu baax lii muy ñaan nañ koy bàyyi xel bu baax xol bu baax képp ku may liggéey yal na ko may xol bu set wecc te dimbali leen ci mbiri diine ak adduna waaye ba muy wax adduna sax diine la jëkke dimbali leen ci mbiri diine doo caat ak adduna wa kun mu'inahum ala umuri ad-diini wa dunya madad duhuri mu mel ni kon nitu sëriñ bi jamono bu ne nay jiital diine nay jiital mbirum yàlla nay jiital ak njub nay jiital liimaan nay jiital lislaam nay jiital lihsaan jiital ko ci bu ci teg adduna doo ko ci teg waaye na jiital lépp yàlla doo ci teg adduna wala tuaxishum bima xad ajramu fi sirri wal jahri fa anta akramu li ñuy tooñ nag li ma lay ñaan mooy bu leen ko jàppe mukk ndax yow de ku tedd nga ko xam ne ëppante nga ak di leen topp li ñuy tooñ waftah alayhim fil ulumi fatha na nga leen may ak fathu ci xam-xam yëpp yuzilu anhum danasan wa xubha maa ngi ci waxtaan ak sëriñ Saliou benn bis ni ko sëriñ bi de li muy faral di wax ne suñu borom may na ma moom loo na ma alquran mallakanil quran ak mallakanil kitaaba ma ne ko dafa mel ne suñu borom daf def kiimaan ba murid yi dégg gi ñu am ci alquran néew na ku ko ci am noonu laa ko waxee moom sëriñ Saliou mu ni ma waxuma la ab murid waaye képp ku jamonoonte ak moom leeru xel ki nga am ci darajaam la suñu borom defalee ndax li mu wax mooy man bii yu niiru kalkalal muasiri ci sama daraja ci la yàlla leeral la xolub képp ku jamonoonte ak man loolu biñ ko nattee analyser ko mboolem xam-xam yu technologie avancé yi ginnaaw bu sëñ feeñ ci sëñ bi ci feeñu sëñ bi la feeñ waaw waaye kon bari na ko ci jariñ ñu te xamoon ci moom moo lay jariñ man bii yu niiru kalkalal muasiri mooy ci man mii la suñu borom di leerale xolub képp ku jamonoonte ak man kon léegi sëriñ bi loolu la ñaanal mboolem kuy jàng xes léegi ku koy liggéeyal wa hab lahum saadatan taduumu yaa barru yaa mujjebu yaa karim na nga leen may ak texe gu sax dàkk tey soppi seeni xol jëme ko ci ak topp yàlla ànd ak xam-xam ak jëfe ko ci daraja yonent bi sama ñaan gi rek doy na ci fonk liggéeyal Sëriñ Tuubaa